asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou Fatou ñu ngi leen di nuyu ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant man la Mouhamed Diakhaté seen président seen professeur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñoo xam te ñu ngi ñuy safoo ci TikTok bi ak suñu live YouTube bi ak Facebook bi waaw tey leçon du jour ñun dañoo am chance ñun dañoo ñëw fekk grand yi di nelaw grand yi fi nga xam te ñoo fi jiitu woon ñu ci bëri nag mais du ñëpp nag xam nga parce que mënoo généraliser mais c'est-à-dire da ci am ñu bëri ñoo xam te ñoom lu ñu gëmoon ñëw vacances Sénégal taaw yi xam nga andi sol seen sàncak yeeg andi ay trois quarts ak def yooyu yëpp xam nga yooyu yëpp xam nga yooyu yëpp génnewu la ci fii tukki boo fi ñëwee da nga war a dox ci kër a dof kër a feebar ci nga war a njëkk a dox jënd say terrain tabax sa gaal gis nga nit boo amee xaalis foo nga koy wane mais du ci ay oto ak ay ñëw di vacances ak xam nga balaa nga xam ne yoroo dara tabaxal kër nga xool di nga xam ne lii du ay caaxaan ay millions ñoo ci dem te comme li ma la ko wax rek cof-coftal ñëpp ko war a am te gis nga tukki day jeex mooy li may wax rek da ngay nekk jeune ñu ñëpp a tukki ñu nekk fi ay jeune man ba may ñëw jeune j'étais jeune xam nga mais xoolal tey nii ngay commencé di màgget mais imagine toi parce que bitim réew boo fi nekkee da ngay profito parce que nit ki pour man munoo voyager ba pare nga ñibbisi maanaam munoo voyager ba pare nga ñibbisi amoo dara loolu moom africain ci boppam moo ko doon nangu c'est-à-dire munoo dem di rëbb ci àll bi ba pare nga ñibbi sooy mënut a nekk moo tax tout le temps fexeel ba nga ñibbisi nga andi gibier moom la ñuy wax te tukki bi nii fii boo demee ba nekk mag fii nii di ci bëri gis nga du ñu mën a ñibbi parce que tu sais pourquoi mu maanaam moo xam Europe la wala Amérique wala fu waay mën a nekk boo demee ba màgget fii munoo fi toog parce que soit da ngay continuer di liggéey ba keroog ngay dee wala nga dem ba mënoo toog nga dem maison de retraite te maison de retraite ñi africains yu bëri attanuñu ko c'est des millions tu parles de $3,000 $4,000 $5,000 par comment dirais-je par mois loolu bu fekkee préparé woo ko ba nga nekkee jeune wala amoo kër boo xam ne yaa ko jënd yaa ko moom fii cash mais da ngay continuer di liggéey parce que doo arrêté gis fi am 70 ans 75 ans 80 ñi continuer di liggéey parce que ba léegi fayaguñu seen kër c'est des maisons à financement te loolu lañ daan naxee gars yi am naa jënd naa kër Amérique jënd naa kër France fekk ñu koy fay à financement xaaj ñu ba koy moom ñu ngi continuer di fay donc loolu kon nga xam ne kon mag day ñëw moo tax da nga war a profité quand tu es un jeune doxal ci kër doxal ci terrain tabaxal amul fulla bàyyil gars yi nekk fi di nekk ci oto yi rafet yeeg gis nga nekk ci solo beeg yoo xam te ne yow du jeex jamais nekk ci jigéen ñooñu mënut a gis kuy def loolu yëpp ba pare réussir mënut a nekk donc nit mooy war a xam fu muy taxaw donc man am na ñoo xamante ni saa yi li may wax rek boo doxee ci caaxaan tëmbal naa la ci géej gi bàyyi la nga gajëf lool waaw man may dox ci terrain dox ci kër tabax saa yi bu ëllëgee nga mën a dugg boo demee ba màgget mën a toog nga ñibbi ndànk toog sa kër voilà boobaa di nga lekk di ndekki añ rek yooyu yëpp du dara mais ba ngay nekk jeune ci ngay profité te ku ci ne fii nii bu la ne di nga dem ba màgget doo ko gëm mais nañ dem ba ci kanam ngeen xool ñëpp ay da ngay jeexal tàkk moo tax nit da nga war a dox ci l'essentiel dox ci farata caaxaan ku koy def sax yow boo ko xamee bako parce que du la yóbbu fenn musoo fi gis ku fi doxaan ba tekki musoo fi gis ku topp ci oto yi rafet oto bu génn mu bëgg koo jënd mu tekki musoo gis ku topp ci Balenciaga yeeg Louis Vuitton yeeg yaa may dégg yooyu yëpp tekki musoo gis ñuy dem ci soirée wala sekk def yooyu yëpp ak Youssou fu xew am surtout jigéen ñi Mumbai bu am solo bu am nekk ci TikTok yooyu yëpp yóbbuwul la fenn nit da ngay dox ci l'essentiel amul foo dëkk am sa projet wax ne moo lay jox ndekki añ rek nga avancé loolu mooy dëgg te tukki saa yi du ñëpp ko mën de li ma lay wax rek sénégalais li muy tukkee moo baaxul du ñëpp ko mën de waaw tukki da ngay réglé da nga ne tekk te tey te tacc tey liggéey dajale sa xaalis bañ a jox si caaxaan demal nga liggéey ñëw toog sa kër luñ la jox ci liggéey jëlal parce que day jeex jour dina ñëw opportunité bi ngay am sa dootoo ko amati ñi fi yàggoon yëpp gisoon nga leen ba ma nga ko daan wax mais ba gisee ba Covid bi ñëwee la yàq lépp ba léegi nii lépp pas cher rawatina nag nit fu mu dëkk gis nga léegi américain sax dañuy jooy amuñu sax fu ñu dëkk ñu ci bëri ñu ngi dëkk ñi ngi dëkk seen oto yi ñi ngi dëkk ci àll bi noonu mais man tout le temps maa ngi leen di gis maa ngi leen di romb ci tali yoo xam te ñu ngi dëkk seen biir oto dugg leen ci YouTube bi ngeen xool di ngeen gis kon du ay caaxaan moo tax nit dafa dox ci l'essentiel boo nekkee mag nag mag day xar day weesu mbote bu bëggee mat kuy donc xool leen bu baax li ngeen di def xool leen fi ngeen di teg seen tànk li leen di conseil pour yéen la ñun dañoo mucc ba pare di muccale ku bëgg a déglu nag nga yaa xam nga déglu nga réussir ku bëggul déglu nag kenn mun ci moom dara am na ñoo xam ne moom duñu màgg ba ilaa yow mi diini ci caaxaan la ñu doon nga bàyyi la ñu dox ci caaxaan mais de toute façon résultat bi fin bi la dinañ ñëw wala ana ñu tëkk woon wala ana ñu réussir yëgti leen seen loxo boobaa ñu ne wala ngay gis nga nekk mag jëm nga woye di kenn du la faale kenn du la yëgal ci lenn yàgg nga France def nga fa ay 30 ans yàgg nga Amérique def nga ay 40 ans yàgg ay Suède 50 ans 60 ans 35 ans amoo kër yoroo dara ngay ñëw après say jarbaan ngay mujj di woo ñu leen di ñaan di lay may di la dimbale gauche droite say sët da lay yàpp góor nit warul taxawee noonu
gor dëgg warul taxawee noonu ba ngay nekk jeune ngay lijjanti sa bopp te man xale yii ma gis nii ku yaakaar ci ñoom di nga gasax parce que xale yoo xamante ni saa yi dañoo màgg ci internet ak ay téléphone ak affaire yooyu ñooñu amuñu sax yërmande seen yaay yi wax seen papi yi ci bëri nag donc tey ñun par exemple man sama classe gi xalaatu ko sax dama yaakaar sama doom di ma defal wala quoi que ce soit parce que gis naa xale yi ci bëri ni ñuy taxawoo ñun bañ nekkee jeune dañ daan yërëm suñu yaay yërëm suñu papi di dugg waañ di togg di leen jàppale di leen waasal jën bu ñu soxlaa dara ñu fàtte marché ñu dem loolu moo tax tey barke bi topp ñu am yërmande suñu yaay loolu ak suñu baay yi te tey nii ku am yërmande sa baay sa ndey ak sa baay kooku da ngay mucc mais amoo yërmande sa ndey ak sa baay kooku doo mës a mucc mooy waral seen comportement yu bëri yi ñu am moo tax ki ci bëgg a réussir bàyyi leen ci xel nga jàppale seen yaay jàppale seen baay xoola am respect ci ñoom ba pare li des da nga dox ci kër point ñeneen li ñuy dox ci law après di nga leen raw kër a dof kër a feebar ku ci dox ku ne di nga gis li du morom dara ñi fiy jaay xaalis yëpp ay oto bi laa am ak maa ngi Amérique ak am naa sama passeport ak maa ngi Suisse ak maa ngi France ak dafa tabaxul tabaxal leen ngeen xool ku boo yaakaar ne am nga xaalis commencé tabax nga xool du ay caaxaan kon nañu dox ci l'essentiel luwaas dafa metti mois ak mois dafa gaaw torox dafa gaaw ñu weejala dafa gaaw donc yooyu yëpp bàyyi leen ci xel donc tey li ma noonu la leçon du jour nañ dox ci farata